salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk maa ngi lay nuyu bu baax. salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk mi maa ngi lay fay. jàngoon naa ci leçon bi passé nga waxoon ma ni dafa war ci bépp mu kàllaf mu sàmm ab gisam ak aw làmmiñam. bëggoon a xam ndax tey nag ñaar yooyu rekk la war a sàmm wala amaan na ci ay cëram yeneen yum war a sàmm. waaw dafa war ci mu kàllaf mu sàmm juróom-ñaari cëram yii te mooy ñaari tànkam, ñaari loxoom, ñaari bëtam ak ñaari noppam ak làmmiñam ak biiram ak sawukaayam. benn bu nekk ci yii war nay maytu bu baax di ci def lenn lu xaraam ak nu mu ko mën di defee nag, moo xam mu sàcc ci ay loxoom wala muy fen ci aw làmmiñam wala muy moy yàlla ci ab sowukaayam wala beneen xeetu bàkkaar bu mën di doon. ginnaaw bu sàmmee juróom-ñaari cër yooyu ba noppi lan la war a sàmmaat. lim war a sàmmaat mooy ab xolam. nim koy sàmmee nag mooy suy bëgg di bëgg ngir yàlla, suy bañ di bañ ngir yàlla. muy bëgg jullit ñi ngir gëm gi gëm yàlla tax. di bañ yéefari ngir weddi gin weddi yàlla tax. ak donte sax jullit bi da koy tooñ, yéefar bi di ko jox àdduna ak la ci biiram. ginnaaw bu sàmmee ab xolam ba tey ci di bëgg ngir yàlla, di bañ ngir yàlla, di digle lu baax ngir yàlla, di aaye lu bon te yàlla tax, lan moo waraat ci moom. waraat na ci moom ba tey mu wattandiku aw fen ak jëw ak rambaaj ak rëy ak aaw ak ngistal ak déggital ak iñaan ak mbañeel ak xool kenn di yaakaar ne yow yaa ko gën ak xamsu ak lamsu ak fo ak soxor ak njaalo ak xool jàmbur bu jigéen wala sax kay bànneexu ci ay waxam wala lekk alal nit ñi ci lu dul seen teeyu bakkan wala ger wala mu yéex a julli wala muy ànd ak ko bon wala muy sàkku ngërëmal mbindeefi ci merum aji bind ji subhanahu wa ta'ala. wala muy jëf jenn jëf te xamut lan moo cay àtteb sariya. macha allah xeeti bàkkaar yi nga fi tudd nii yépp ndax mën nga ma indil ay leeral ci benn bu nekk ci ñoom ak nan lay def ba moytu ko. waaw damay tàmbaleeg yow ca fen ma la njëkkoon a wax ni la dafa xaraam. dëgg-dëgg fen nag boo ko xamul ma wax ni la mooy ngay xibaar mbir ci anam bu wuuteeg bam amee
moom fen nag nekk na bàkkaar bu rëy rëy bu jara maytu nga xam ni saa bu ko doomu aadama bi defee fen woowu kat day yéeg ba ca kanamu sunu boroom mu ni ko man la fenu diw doomi diw ak diw yàlla rëbb ko malaaka yépp dal di koy rëbbu moom fen nag bari na ay coow lool ci boroom xam-xam yi dañ koy séddale sax ci juróomi xaaj am na ci fen woo xam ne dañ koo sib am boo xam ne dañ koo daganal am boo xam ne dañ koo araamal am na ci it buñ wax ni dañ koo sopp am ci buñ wax ni dafa war waaye nag li gën a wér ci sunu mazhab mooy mboolem xeetu fen yépp dafa araam bu dee li des nag ay xeetu bàkkaar yi ma la waxoon xam naa dañuy bàyyi ba semaine bi ñu jëm insha allahu rabbil karim baax na nañ yem foofu ba beneen semaine bii di ñëw insha allahu rabbil karim ginnaaw bu loolu jàllee nag maa ngi sàkku yow mi doon seetaan vidéo bi nga abonné ci seen chaîne boobu di 3i TV jërë ngeen jëf وترتيلي ونجوى